Assalamu alaikum, domo wa Sénégal. Assalamu alaikum, wa Amérique. Assalamu alaikum, bepp domo adama ju may déglu tay. Dama ñëwon tay nak di waxtaan ak wa Sénégal en particulier. Nak nit ki fi nga juddo, fi nga maggé, li nga xam rek nga mëna wax. Dama am nak tay nak luma metti. Pour la première fois dama am luma metti sama réew ci Sénégal nak ñun États-Unis lañu nekk fi pendant plusieurs années Sénégal nekkon réew yi nga xamni mom lañu gëna respecter dans le monde parce que li nga xamni ñun am nañ ko ci biir Sénégal té ñu bari amuñu ko moy doomu julit doomu chrétien doomu ki nga xam sax gëmul dara ñun ñëpp dañoo nekk ensemble di liggéeyando ci biir Sénégal ci kaw jam mais tay dama yéwu gis sama benn ma ñu koy wax soxna Ressar mu bind lu ma rusloo nag lu ma metti nag tey ci ma di ko wax ndax fo ne naa ni soo dee am lu la metti si président Macky Sall mu nekk lu normal kenn ku ne si ñun doomu Sénégal nga boo amee lu la metti si sa réew da nga am droit wax ko kaas say droit mais nag utiliser les falaises de Bandiangara en tant que référence pour ne bu Macky Sall dinañ ko génné en 2019 yobbu ko falaise de Bandiangara je pense que c'est un manque de respect total à l'égard de doomu sénégalais tay nax ku xam falaise de Bandiangara à travers l'histoire fait alliance à Cheikh Oumar Fouti Outal ginaaw yalla ak yenen tibi suñu borom ñepp xam nañu liggéey Cheikh Oumar Fouti aussi bir Sénégal ak ci bir Afrique donc bu soxna waré sar di bëggé génné Macky Sall na ko génné delloo ko fi mu jóge muy Sénégal Fouta Fatick en particulier donc nag de plus en plus dañoo gis ni Sénégal dañoo commencé utiliser langage religieuse ak langage ethnicité di ko xeexee politiquement dama bëggoon nag ñun doomu Sénégal nañ ko moytu ndax tey États-Unis fii ñu ne gis nañu ni programme religieux yi la ñu jël utiliser ko politiquement di xeex doomu aadama yi nga xam ne mu metti àddina yëpp ñëpp di ko joy ñun ñu am chance nak Sénégal nek dëkk boo xam ne mosuñu am problème boobu on n'a jamais eu de problème d' ethnicité ni de religion mais tey gis nañu Sidi Lamine Barki Démb tey encore soxna waré donc soxna waré dañ la bëgg a ñaan boo nekkee mag nga nekk si réew jiite ko dafa am comportement yoo xam ne wax yoo xam ne lu la warul waru la nit ki war nga moytu di taxaw di ne président bi kat buñ ko génnee nañ ko yóbbu falaise de Bandiangara lolu je pense que bu dee politique politicienne nga war nga am vocabulaire bu gën a rafet boo xam ne dañ koy utiliser pour Sénégal Cheikh Oumar Fouti tey jii boo nee falaise de Bandiangara Cheikh Oumar Fouti Outal nga wax te Cheikh Oumar Fouti Outal moom moo jógee ba moom moo nekkoon fa moo disparaître dans les falaises de Bandiangara plus ou moins sax dee nga mere donc nag politique jarul ñuy waxante lu ñaaw politique jarul ñuy xëcc ethnicité kii tukulóor la kii njaago la kii séer la Sénégal amul loolu ndax koo fa gis rek bu nekkee tukulóor am na mbokk joolaa bu nekkee joolaa am na mbokk séeréer bu nekkee séeréer am na mbokk olof parce que réew Sénégal moo tëddee noonu kenn mënu ko séparé te bu ñu li nga xam ni am na Mali am Guinée am Mauritanie am de Côte d'Ivoire am dëkk yi nga xam ne yëpp dañ ñoo wër Sénégal alhamdulilah rabbil alamin ñu mosuñoo am lu ñaaw lu mel ni nekk si biir Sénégal donc nag maa ngi koy ñaan di ko ñaaxaat doomu Sénégal su nit amee lu la metti président de la République ce droit la am nga droit casser droit ne man dëkk bi li neexuma mais nag bul utiliser religion bul utiliser ethnicité ndax di nga dem ba benn moment bëgg mu dañ wala nga bëgg nga arrêté ko fekk doo ko mën a arrêté ti parce que nit ñi rayante nañu wala dóorante nañu wala gaañante nañu te nag doo si am dara loo xam ne ni dina la jëriñ Macky Sall bu yàggee ba yàgg 2019 bu defee 5 ans dafay dem mais nag di utiliser ay falaise de Bandiangara wala utiliser ay tukulóor la ñu wala ay lii la ñu ñun kenn gënu ñëw fii tukulóor amu fi njaago amu fi séeréer amu fi fii doomu Sénégal rek moo fi am ndax ñun ñii tey jii muy man mii di tudd Youma Aïssa Ba ku ma dégg pire xam ne tukulóor 100% wante nag Dakar laa juddoo màggee Dakar donc amul dara lu ñuy séddoo Sénégal te man awma fa sama wàll kon nañu arrêté tukulóor ak njaago ak joolaa ak séeréer nañu arrêté problème mu religion nañu arrêté di manqué respect nit ñi nag xam ne Sénégal benn réew la kenn mënu ko changé donc nag maa ngi delloo di remercier vraiment population Sénégal te nag di ñaaxaat soxna Waré Sar s'il te plaît
soxna si bo de génné Macky nang ko délo Fatick gamu jogé wala nga délo ko Dakar Ndiay gamu jogé wala nga délo ko Fouta gamu soso waye bu ko délo fenen nak fo xamné dang ko fay manquer de respect que ça soit nak nit ki nga xam sa bop té xam li nga xam ni du diiné du politique du jëmele suñu réew ci kanam ñun nak dinañ ko xex nak Macky Sall mi nga né 2019 du fi falu bu nexé suñu borom inshallah rabbi Macky Sall fi togaat ba mu nex nak ken mënul tar ken mu tok fi nak Macky ngi liggéey du criminel yakul Sénégal tojul Sénégal lam fay def yépp doomu Sénégal yépp ngi ci tek seen bëtt liggéey la fa nekké jël Sénégal def ko Sénégal pays de paix aduna bi yépp respecté ko aduna bi yépp félicité ko Macky Sall mom bu nexé suñu borom ñun jigéenu APY dinañ ko jappalé ba nga xamni jappalé nañ ko nak du wax ju ñaaw moy tax mu baña falu du saga mo koy téré falu du xass ko moy koy téré falu nak Macky Yalla ko falté Sénégal ndjay yépp tek nañ seen bëtt bu nexé suñu borom inshallah rabbi Macky Sall mo fi toga 2019 ba mu neex ñep ba Sénégal adina yep contane gissat ni Sénégal c'est un pays de paix pays démocratique pays religieux pays bu xam teranga am jamm kon nak wassalam ma ngi nuyu kenn ku ne té nak di remercier té di lél ñaaxaat nak na ngeen moytu problème religion problème ethnicité du guerre politique merci.